allahu akbar mbokk yi am wérgu yaram xéewal gënu kaa rëy mbokk yi ngeen gis tey ndeysaan ma ñëwoon fii ci hôpital Ahmed Sakhir Mbaye bu Louga macha allah ngeen gis ma ñëwoon seet si sunu rakk jooju nga xam ne feebar bi da ko xaw a sonal lool ndeysaan ngeen gis allahu akbar muy gën di neew wi di gën a yokk saa yu xëyee muy gën di yokk ay mbokkam nag jàppale nañ ko bu baax a baax waaye lépp lañ yoroon ci alal rek def nañ ko ci kon nag mbokk yi maa ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi ba ñëpp mën ci jot sa dërëm bi nga ciy def sa téeméer sa ñaar téeméer sa junni bi nga xam ne yaa ngi ko ci def bu ko xeeb ndaxte borom subhanahu wa taala dina la ko defal ay yiw yoo xam ne daf lay xaar fa la ëllëg yawmal qiyaama mbokk yi ngeen gis kii di ab xale bu ndaw macha allah feebar bii daal di koy dab suñ ci teelu te jug nag xëy na leneen mën na ko cee fekk kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi ba ñëpp jot ci macha allah kooku mooy waajuram bu góor mbokk yi nañu déglu kàddu yi nga xam ne waajuram bu góor sànni na ko ci. léegi sama doom dafa ànd ak feebar depuis daanaka daaw ba léegi maa ngi sey daw daal waaye affaire bi xaw see néew doole lool ba bëggoon daal ku ma ci jàppale ba xale bi faju daal wala nu yàlla def daal comme dañ koy opérer wala saa lu ñu ko mën a def rek ñu def ci lu mu mën daal jàppale ma ci loolu daal laa bëgg waaw. kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen partager vidéo bi baax a baax ba ñëpp mën ci jot ñu jàppale suñu rakk ji ba mu mën a faju incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.